mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café su jotaayeelu ñaar fukk ak ñaar ci weeru koor gi tombeeg nag bis bi laylatul xadar waaye nag ku ne xam ne sang ba tedd bi soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café di doom Serigne Modou Faty Khary moom Cheikh Massamba tey jii nag tombeeg laylatul xadar waaye nag ku ne xam ne noonu waxtu ndogu daanaka léegi mu jot ba tax na ngeen gis lal yu muxtaar yi nga xam te ne sang ba tedd bi soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café invité mboolem mbokki taalibe yi mboolem xarit yi mboolem soppa yi ak daayira yi nga xam ne ñoo fasantikoo ñu ñëw fii nga xam te ni moo diwaanu Daaru Karim ngir dundal li nga xam te ni moo di guddi gu màgg mi laylatul xadar waaye nag ndogu li tarkal la gis noonu lal bi nekk noonu waaye mbokki taalibe yi ndax ku ne xam ne boo demee fii ci résidence Khadim Rasoul ba sa jumaa ja ñu moom tamit ña ngi koy dundalee nii lal mbokki taalibe yi toog waaye nag Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ne si ancien garage même chose ba ci fi nga xam te ni moo di diwaanu Daaru Karim gis noonu mbokki taalibe yi rek lal yi nekk nii yéen fàtte rek mooy 22e jour ci weeru koor gi waaye nag tombé na tey ji nag bisub laylatul xadar nga xam te ni soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café da koy dundal fi nga xam te ni moo di diwaanu Daaru Karim waaye nag mbokki taalibe yi tarkalla masha Allah ñi ngi toog ci lal yi waaye nag tiim li nga xam te ne moo di seen bagage yi nga xam ne mu baax ci wàllum li nga xam te ne moo di dogli masha Allah ñu jaajëfal baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ndax ku ne xam ne lal bi moom boo xoolee xam na ñàkkul dara ndaxte lu ëpp mi ngi ci lal yi waaw kon Mbacke ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci teraanga yu am solo yi nga xam te ni moo ngi ko berneel tout tànk yi di ko berneel mag ñi waaye di ko berneel li nga xam ne moo di xarit yi ak li nga xam ne moo di am di jàmm yi masha Allah ñoom tamit ñu toog andi ko mbégte ndax ku ne xam ne lal yi moom tarkalla masha Allah xeetu mis yi xeeti dressage yu mucc ayib yi kon ñu ngi siy jaajëfal baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ndax ku ne xam ne ne mu ngi dundal li nga xamante ni moo di bis bu màgg mi bisu laylatul xadar waaye dogu li nekk nii masha Allah ñu jaajëfal baax soxna maam Issa waaye di jaajëfal baax mboolem ñi nga xamante ni ñoo ko wisi woon tey jii nag li nga xamante ni moo di bisu li nga xam ne moo di màggalu laylatul xadar masha Allah gis noonu lal yi muxtaar yooyu noonu nekk noonu waaye nag tarkalla masha Allah mbokki taalibe bi nga xamante ni ñoo wuy si sang ba tedd bi soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ñoom tamit ñu toog noonu tarkalla kon ñu ngi jaajëfal bu baax a baax soxna maam Issa Mbacke waaye di jaajëfal baax a baax mboolem personnel bi nga xamante ni yàlla dogal nañ tey jii nag ñoom ñoo fi ñëwoon waaye nag ànd ak sang ba tedd bi ci li nga xamante ni moo di bisu màgg bi muy bisu laylatul xadar waaye nga gis noonu rek lal yi nekk nii nga xamante ni daanaka mën nañ na ndog lu ci des maanaam minute yi néew moo ci des ñu jaajëfal baax a baax mbokki taal bi nga xamante ni ñoo nekkoon ci waañ bi nekkal fi soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ba lépp jàppadi kon ñoom tamit amuñu seenu pay lu ko dolli soxna may soxna ummeek mboolem mbokki taal bi suñu yaay soode soxna Xadi Silla tarkala waaye soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café nekk nii di jàmbaar ndeysaan di jigéen ju mën góor ñu ngi ko ñaanal baax suñu borom yàggal fi te ànd ak wér soxna may bu soo ngoog waaye nag soxna Ami Seen ak soxna Ndey Mbacke nga xam ne jóge ba Dakar ñoom tamit ñoom ñëpp rek soxna Faamu Lo jàmbaar ñoom ñëpp jóge ba Dakar ñëw fii ngir bis bi ànd ko soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café soxna maam Jaara Mbacke mboolem mbokki taalibe yi mboolem mbokki boppam yi